dafa bëgg nga nekk le maire de la ville de Dakar en 2027 mais man damaa yàkkamti man avant 2027 laa bëgg nga nekk maire de Dakar foofu laay yem bu loolu weesoo ma nuyu kilifa yi fi teew mooy les coordonnateurs communaux du département de Dakar waaye ngeen may ma nag ma jiital ci sama député sama grand frère sama formateur sama coordonnateur El Hadj Ababacar Tambédou maa ngi koy nuyu et à travers lui maa ngi nuyu honorable député Fatou Ngom madame John di nuyu ki nga xam ne nag mooy l'ami des Koulouna Waly Diouf Bodian grand Waly comme ni ma la ko waxee bërki dem bi ñuy déggante jamono ji ñu nekk boo fi nekkul woon làmbaay ñaaw au-delà des résultats spectaculaires yi nga nekk di def pour transformer le port autonome de Dakar aujourd'hui tu t'es érigé en bouclier incontesté de ce projet kon maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar di wax ni nag gars yi lan moo xew je vous demande lan moo xew su ma nee lan mooy xew nag lan moo xew mooy il faut que ñu xam ñun ñooy ñan waa Pastef parce que réer boo gis bi ci yées mooy réeree sa bopp waaye xam boo gis xam bi ci gën mooy xam sa bopp juróom-ñaar yi mooy tax ñun ñu xam ñan ñooy ñun waa Pastef pour ñu xam taxawaay bii ci moment bii ban taxawaay nañ war a am ñun Pastef nous avons le meilleur militant politique au monde adduna bi dans le monde contemporain je parle sous le contrôle de tous les analystes politiques yi wër ci adduna bi à l'ère du 21e siècle nga xam ne les systèmes politiques partout au monde sont marqués par le désintérêt des populations vis-à-vis du politique. Pourquoi? Vis-à-vis du système politique. Pourquoi? Parce que dañu am benn rupture de confiance entre qui gouverner ak ñi gouverner. Dafa am benn dégoût bu am ci lépp lu jëm ci politique yoo xam ne population yi dañ ko am. Fan ngeen gis ci àdduna bi tey budul guerre civile budul guerre contre un pays étranger budul force centrifuge muy groupe rebelle wala leneen ak leneen ay nit li mu jaral Pastef ñu joxe ko ci seen bakkan ci seen alal ci seen énergie ci seen liggéey ci lépp lu ñu am pour fexe ba seen projet politique réussir loolu waa Pastef rek ñoo ko sañ ci àdduna bi amul ci jamono ji ñoo xam ne ci système politique démocratique dans le cadre d'un exercice démocratique ni ko Pastef defee avec un engagement. Donc nous avons le militant le plus engagé et le plus sincère au monde muy benn ñaareel bi mooy nous avons le meilleur parti politique au Sénégal meilleur parti politique boobu nag moo may permettre ma wax ci ñaar la mooy ñaareel bi ak ñetteel bi nous avons le parti le plus structuré de ce pays sànq Abbas Fall mu ngi ma koy wax bi ñu jugee ci élection présidentielle 2019 président Ousmane Sonko daf ne lenn rek moo des pour ñu jot ci réew mi il nous faut un appareil politique solide et à travers les structures de base muy cellules yi dans tous les quartiers et villages sections yi dans les communes dans les coordinations départementales comme Dakar sections universitaires yi les sections et les coordinations de la diaspora Pastef ni ñu ko tëggee de façon structurelle il y a un véritable génie derrière te loolu mu ngi passé ci li président Ousmane Sonko doon wax keroog bi ñuy installer le conseil national mooy un mode de structuration binaire mooy une structuration à la fois verticale mais horizontale verticale dans le sens que instances yi nga xam ne ñoom ñooy les instances délibérantes muy congrès bi war a teniru le conseil national qui est une instance délibérante restreinte
dem ci instance exécutive yi muy conseil muy bureau politique wàcc ba ci base bi dafa am benn système fluide buy permettre la circulation de l'information loolu moo tax ñu mën a am un appareil politique solide et la structuration horizontale se fait avec les mouvement bi ci gën nag mouvement bi ci mën nag mooy JPS neex na xari Serigne Mor Bousso, n'est-ce pas? Kon nous avons le parti politique le plus structuré de ce pays muy 2. Tu es d'accord? Leer na. Troisième bi mooy au-delà de la structuration, nous avons le parti politique le plus démocratique de ce pays. Lii xew Pastef ci démocratie interne militants yi di wax seen xalaat librement est-ce que gis ngeen ko ci beneen parti muy 3 ñeenteelu atu mooy gars yi yéen yéenay ay 54%, vous avez la majorité sociologique dans ce pays et c'est important sénégalais yi ñun lañu choisir et 2 fois présidentielle législative muy ñeent juróomeel bi mooy nous avons le meilleur programme politique et le meilleur référentiel des politiques publiques mooy projet bi ñu jaay sénégalais yi mooy le meilleur projet politique qui va sauver ce pays muy juróom benneel bi lan la nous avons le meilleur leader politique est-ce que mus ngeen gis ku mel ni Ousmane Sonko ci politique est-ce que mus ngeen ko gis ñaar moo ko sonal nag lii yëpp coono yi muy daj yëpp ñaar moo ko sonal bëgg bi mu bëgg Sénégal waaye fi mu teg njabootam muy ses militants bis bu ñu déggee Ousmane Sonko di sonn nañ xool ñaar yi la soit c'est les 2 cumulativement wala benn ci ñaar yooyu ñeenteel bi mooy dans l'histoire politique de ce pays vous avez élu le meilleur président de la République ci jub ci xarañ ci rigueur ci méthode ak ci bëgg réew mi juróom-ñaar yi nag damay laaj ku mu nekk ci yow lan moo xew ba ngay yuuxu wala ngay jooy li fi des mooy doxal kon waa Pastef doxal leen doxal nag suñu ko bëggee dafa am ñaari góom yoo xam ne dañ ko war a moytu muy ñaari dee yi may wax dénaturation ak division dénaturation mooy yaa xayti mulaan dafa am lu ñu jaay sénégalais yi et nous devons être constants ci idéaux yu ñu jaay sénégalais yi ñu taxaw ci mu neex mu naqari il faut mourir avec ces idées Pastef dafa am ADN Pastef dafa am projet bu mu jaay sénégalais yi projet boobu ak idéaux yooyu ci justice ci reddition des comptes ci souveraineté économique te ngeen gis le départ des bases militaires souveraineté sur le plan militaire ngeen gis réew mi di moom boppam dans tous les domaines nañu sax ci idéaux yooyu ñu jaay sénégalais yi boobu mooy jiitu mooy bu ñu mus a cuubu amul de muy benn deuxième risque bi ñuy gangréner te ñu war ko moytu mooy la division oui pour l'expression libre des idées mais non à la division attention bis bu ñu ko defee nous allons tous périr te loolu man mi leen koy wax yéen a ma ci gën a conscient man mi leen koy wax yéen a ma ci gën a nekk mais dañuy continuer di góorgóorlu di fàttaliwante kon fi ñu jëm li war ci ñun mooy ñu def remobilisation bu leer naññi activités yi ñuy def ci base yi tous les week-ends bu ñu ko mus a bàyyi foofu la liggéey bi nekk ñaareel bi ci tegu nag mooy nañu am une loyauté